Le 1er octobre à l'arène nationale, Mbokki Kadior Production, la ñu andal ak Ibrahima Diop, ouverture de saison de feu. Ñaari xalé yu lamb yakar lool de Ibrahima Diop Kadior Production boy. Walansar, jamm geun sikap mbaw fora, préparer le ndax mamma labi na ngi ñew. Mu wara jakarlo nak ak mbor mbor. Wa Cambrien dal di ñew wa parcelle 126 ken du dess. Ku gëseen doom goro so. Waye Mbokki Kadior Production yamuñu fofu du xam ngeen garo gar. Dina fa jakarlo ak fils de Zallo. Sakies bu ndaw jakarlo fa ak Ama bu mbewal. Jules Dien jakarlo fa ak Modou Vanda. Ak yeen 6 combats yu neex ci bëssu le 1er octobre. Mbokki lamb ji nak en live pay-per-view lay doon ci sen affiche.com. Du xam ngeen sen affiche min ngeen. Bu léré ñom la, bu gaawé ñom la, bu rafété ñom. Ci Kadior Production. Néna dal dër bi parcelle jamm gën. Bu jeex.